السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي مبولم بوكي تعليمي خمنا ño teew jotaay bi ñu ngi bàyyi ko fii ba Touba ñu ngi bàyyi ko fii ba Ndar ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi Ngumba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jiital siyaar yi ak cant gi ak gërëm yi sëñ Xaali ñaan moom mi nga xam ne moo soxal bés bi wax dëgg yàlla jëriñ bi man jëriñ la nit ñi def li ko war li nga xam ne moom lañ koy fi tegee mooy jàppale bokk taalibe yi ci dimbale suñu biir ci suñu am ak suñu xam-xam ak suñu kàttan lépp ñu ci taxawaay ba sëkk ba kenn ku nekk ñu rek mën na koo seede di ko ñaanal baax yàlla dañ koo sàmm dañ koo aar te dañ koo dëgëral moti mbooleem ay yéeneen yi nga xam ne am na ko yéene ci liggéeyu sëriñ Mbàkke Abdullah ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbooleem ñi fi jël kàddu yi ñi jot a jaar yëpp di kàddu yi am na solo lool yàlla na yàlla defal dégg ak topp waaye di sant yàlla bu baax di ko gërëm xam ne lépp rek suñu borom tabaraka wa taala yàlla li nga xam ne moom mooy bind def ñu nekk ay doomi aadama bokk ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk tamit ci njawwu xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bokk itam ci njawwu ku sell ci sëriñ Mbàkke Abdullah jotaay yi ni ñu koy faral di waxee rek jotaay la yu mat a sant yàlla ndax nekkul ne koo bëgg a fekke rek dal koy fekke yàlla lay soob mu defal ko ak jaamam maam tawfiq yi man koo fekke di ko fekke waaye loolu lépp tamit dañ koy delloo ki nga xam ne mooy suñu buntu suñu wasiila suñu diggante suñu borom mate ko sëkk ci saayir ak ci baatin muy sëriñ Mbàkke Abdullah ñu ngi koy ñaanal yàlla gën koo tëbb ay leer ak ngërëm ak i daaj ak maqaam ya ko soob soob si fanam mu dul du ko soob ba yéene yi nga xam ne am na ko ci jaam yàlla yëpp rek suñu borom defal ko ñu kawe njortam te lépp ñu ànd ko moom ci saayir ak ci baatin adduna ak àllaaxira wax dëgg yàlla suñu war a gërëm la ndax mooy ki nga xam ne moo ñu indi suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo ñu xamal ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla moo ñu xamal naka lañ war a jaamu yàlla ak naka lañ ko war a sàbbaale naka lañ war a jëfee ay ndigalam naka lañ war a dugg ay teram te loolu lépp jamono bu nekk mi ngi ciy taxaw ci zahir mi ngi ciy taxaw ci baatin ñun ñëpp tawhid yi ñu am gannaaw yàlla moo ñu ko jox bu njëkk ñoo koy faral waxee iman li tax ñu iman sax amuñu ko woon mu ñu leen am ngëm yàlla bu dëgër bu xóot ngëm yàlla bu sëkk moom mooma buñ dee wéetal yàlla ko nañ ko bokkaale kenn ak lenn mooma te jamono ji fees dell ak bokkaale ñu bari rek ñu ngi bokkaale yàlla ak nañ koy bokkaale waaye loolu lépp rek moo tax suñu diggante ak moom ba nga xam ne ñun yàlla rek lañ bëgg tey dañ yàlla rek dañuy kennal di ko wéetal su dund gépp mooy làq ngërëmal yàlla di ko jaam di ko sàbbal te jëmmam jotax loolu lépp moom ñu ngi ciy teedee te nag gën a rafete wax dëgg yàlla mooy ki nga xam ne mu ngi gindi suñu diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne yonente bi abdullahi la waaye rasuluhu la jaamu yàlla la nekk ndawam nga xam ne yàlla moo ko tànn def ci moom dëgg ak bu leer loolu moo ñu ko xamal te itam wax dëgg yàlla wan nañu suñu yonente bi alayhi salaam ci anam gu si béy ba nga xam dañ caa tegu yem ca képp ëpp ñu ko yeesuñu ko nga xam ne maanaam ni ñu dundee suna noonu la ko yàlla bëgg yonente bi bëggee ko waaye kii moo ñu bind ci suñu diggante xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne Sëriñ Tuuba jaamu yàlla la di liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wa salaam dundal gépp ñu ci loolu la ko jeexal loolu moom moo ci bind def ñu tamit ay murid saalih def ñu himma def ñu qasdullahi himma nga xam ne moo ko def ci ñun suñ maanaam bëgg yëpp rek mooy am ngërëm suñu borom te jamono bu nekk mi ngi ñuy tarbiya mi ngi ñuy tarxiya mi ngi tarbiya suñu bakkan mi ngi tarxiya suñu ruux mi ngi ñuy fóot mboolem ñu koy ñaaw yëpp rek mi ngi koy dindi ci ñun mboolem ñu koy rafet yëpp rek mi ngi koy def ci ñun te loolu lépp mooy sart yi ñu doon nga xam ne sart yi saa bu ñu ko jàppee rek ñu ko sëriñ bi digalee dañu raxasu ba set mboolem ñu koy ñaaw yi waaye mboolem ñu koy rafet yëpp daa nekk ci ñun
moo tax sart yi nañ ci jàpp bu baax a baax te gën cee góorgóorlu xam ne doomu aadama li tax yàlla bind ko mooy mu jaamu ko yàlla mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bind mu nit ak jinne lu may mu jaamu nga xam ne kon li war a nekk ci kaw suuf mooy li alquran naan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin mooy jaamu yàlla ba sa jaamu yàlla sa borom ba dee di dikkal wax dëgg yàlla sëriñ bi nag dañoo noppal te wax dëgg yàlla wóoru ci boppam nañu kaay leen jaayanteeg man déedéet ñun dañoo doon wër wax dëgg yàlla bëgg ñu teere ci yoon yàlla mu ñëw ñu lool ñu sonn guddi ak bëccëg bëgg ñu teere waaye bañ gisee ay jëmm yu defar ñu gis ne ñii kat fa ñu rote leera nga ca lañ demee ca moom waaye ñëw ñu kenn kay jokk ci man déedéet dañoo gis ne moom tam ak gindeekat la ku gindiku te gindee la ku jub te jubal la dañ koo xam ne kenn jëpp mooy jaar ñu gindi ko xam seen borom xam ne yàlla te kenn du yàlla ku du yàlla jëfee ndigalam di bàyyi keneen di ko jaam di ko saabal bañ ko bokkaale kenn ak leen te ñun ñëpp rek bañ demee ba jaayante moom ci yoon wala ñu teg bañ nga xam ne ba léegi mus ñu wax lu dul yàlla nee na wala yeneen bi nee na wala Sëriñ Tuubaa nee na li ñu digal lépp tamit suñu njariñ la waaye du njariñ bu boppam wax dëgg yàlla ki nga xam ne damal sa kër toog jaamu yàlla maanaam kooku noppal na te itam léegi la dërëm sëriñ bi léegi ñu dërëm mboolem ñu ñu jaayante ak moom kañ ñi ko jaayante moom ba ci suñu joone tey jii amul kenn ku masala dërëm léegi sax sa tur léegi la sant léegi la foo dëkk léegi la kuy sa baay ak kuy sa yaay waaye lu itteel mooy nga defaru doon jaam boo xam ne ngay nangoo jaamu sa borom nekk li di xaqan nekk mu di saalix loolu mooy ab taxawaayam moom wóotuwul ab tarixa wóotuwul dara waaye li ñuy woote mooy nañ jaamu yàlla tey rafetal suñu diggante suñu borom rafetal suñu diggante suñu moom tey maanu loolu la woote moo fees jële ci ay waxtaanam mooy jaamu yàlla rafetal suñu diggante suñu borom ak suñu moom tey maanu moom loolu la woote te wax dëgg yàlla war nañ koy sant bu baax a baax loolu muy wax naan day am jëmm yoo xam ne ay kado lañuy doon moom kado la ci kado yi suñu borom subhanahu wa taala te képp koo xam ne day jaayante nga ak moom wax dëgg yàlla da nga doon jigit xaqan da nga nekk mu di saadix sa diggante ak sa borom dana yéwén bu fekk yaa ngi jëfe ay ndigalam bàyyi tereem sa diggante ak say morom dana yéwén maanaam li yàlla bëgg ci kaw suuf nga nekkee ko fi loolu rek nga fi nekkee waaye doo fi nekkee leneen da nga am xol bu rafet xol bu yaatu xol bu sell xol bu mucc nga xam ne da ngay yéene jaam ñëpp yërmaane da nga leen bëgg di leen jàppale di dimbali di leen taxawu te loolu lépp boo xool sa bopp rek da nga koy gis waaw yëmel nit bu demee bañu man di toog di def ay jaataay di fàttaliku di jàng alquran di jàng xasida di julli juróom di naafila maanaam weeru koor farata ak koor yi sunna yi ne ko sëriñ bi digalee ci Masaalikul Jinaan ak wér yi ñuy def bu ñëwee bañ maa ko suba ak ngoon lépp mooma nga xam ne loolu lépp bu dul woon ak moom mën nañ koo may xam kon sëriñ war nañ ko sant bu baax di ko gërëm moo tax nañ ko gën a téye bu dëgër xam ne sëriñ bi moom maanaam li alquran di wax naan waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu loolu la woote yéen ñëpp jàpp leen ci buum yàlla bi leen tàqalikoo waaw nga xam ne kon sëriñ bi fi ñuy woo fenn dong la noonu mu ko doon waxee ci fàttali ba ca Laylatul Qadr ga daan ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku du yàlla mursali yi suñu borom yónni dañuy wan naka la ñuy toppee yàlla dañuy rukkoo dañuy sujjóot ñuy sujjóot nga xam ne génn kilifa moom ci asamaan yi moom suuf mooy yàlla moom rek moom lañu war a jaam waruñu jaam keneen ku dul yàlla ndax moom rek moo mën a jëriñ moom rek moo mën a lor amul kenn ku yore njëriñ ku dul yàlla amul kenn ku mën a lore ku dul yàlla nga xam ne loolu gën nañ bañ xam ko ci anam bu set wecc bu leer nañu naka jekk maanaam waxtaan ak ñëpp mooy naka ngay def yow jaam bi ba bëgg sa borom méital ko ba doo ko bokkaale kenn ak lenn moo fees dell ci ay xadaraam waaye naka ngay nekk ab jullit bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam moom la bëgg di dund sunnaam waaye tamit naka ngay nekkee mu di saari Sëriñ Tuubaa soxla am himma di dox ci himma xasdullah di dox ci maanaam bëgg saatullahi am qasdullahi dox ci himma nga xam ne sa itte yëpp sa hadaf lépp leen la doon mooy sàkku ngërëmal yàlla sax Sëriñ Tuubaa ma wax ne isil muridu laa yuridu abada gayra lirrahmani xaysu qasada amul warta bëgg warta itteew lu mu ngërëmal yàlla itteem ñëpp lépp lu muy def lépp lu muy yëngu lépp lu muy dal lam cay sàkku mooy ngërëmal yàlla loolu moom moo ñu ko wan moo ñu ko xamal tey tam yoon woowu ci la ñuy teg te wax dëgg yàlla maanaam sëriñ bi amuñu fayam waaw dañ koy ñaanal baax yàlla guddal fanam lool wéral ay ciram te it maanaam li ñu dajale nii maanaam ba ñu koy def am na yeneen jëm yoon ñu ngi koy def ci yeneen i barab te mooy suñ jotaay yi fuñ toog di waxtaane yàlla waxtaane Yonent bi waxtaane Sëriñ Tuubaa maanaam sëriñ Xaadim ni mel
ba képp koo gis xemem koo topp. Sëriñ bi defar na ay jëmmi sëñ Xaadim yu baree bari nekk ci ay gox yu fasanti ko waaw ñu bari ay sëñ Xaadim yu bari yoo xam ne ngi ay garab ay barab yu fasanti ko yu tàqali ko seen hëdëf lépp mooy lii nekk ci li yàlla gërëm nekk ci li yonent bi gërëm nekk ci li Sëriñ Tuubaa gërëm nekk ca sax ca way ca dégg am ca dogu am ci posture jàpp si lu jaamu di liggéey di maanu duñ toon kenn te képp ku leen tooñ ñu jéggal ko loolu moo fees dell ci barab yi muy Ndar muy fii ci Louga ak Touba Dakar Thiès yu bëree bëri sàkk na fa ay jëwriñ yoo xam ne pour jàppale mbokk taalibe yi nekk foofu ñu leen taxaw seen diggante ak seen borom nga xam ne moom loolu mooy maanaam itteem ci kaw suuf mooy rek fexe ba nit ñëpp maanaam bëgg seen borom nangoo doon ay jaami yàlla nekk ci li yàlla gërëm nekk ci li yonent bi gërëm nekk ci li Sëriñ Tuubaa di gërëm ndax loolu rek mooy yónal suñu dund li yónal suñu dund mooy nekk fi di jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. Sëriñ wax na ci fàttali lu am solo mu ne doomu aadama maanaam li nga xam ne jikko yi rafet yi li koy dundal ci nit ki mooy muy jëfe ndigal yi waaye jikko yi ñaar yi li koy dundal ci nit ki mooy muy jëfe tere yi nga xam ne kon ndigal yi suñu njariñ moo ci nekk bu ñu ko sëriñ bi digalul woon sax dañ ko war a def tere yi bu ñu ko sëriñ bi tere woon dañ ko war a bàyyi ndax yàlla li ñu digal lépp suñu njariñ la làmboo moo tax mu ñu koy digal waaye li ñuy tere lépp suñu lor la làmboo moo tax mu ñu koy tere te ni ñu koy faral di waxee yàlla rek mooy suñu soppe li nga xam ne moo ñu ëmbal yërmaane ak njéggal ak ngërëm képp ku dul yàlla boo ko toppee sa alkande la seytaane boo ko toppee fa mu liggéey wala iyaas billah adduna noonu bakkan bànneex ba ci seytaane ak nit ñi ñëpp fañ ne boole topp fañ leen rotoon mooy këru sa ànd yàlla nag wallahu yad'u ila al jannati wal maghfirati bi isnihi wallahu yad'u ila daari salaam kon yàlla mooy suñu soppee nga xam ne moo ñu war a gënal lépp ak fépp ak ñëpp suñ dund gépp dañ ko war a jeexal li yàlla bëgg mooy nangoo doon ay jaam yoo xam ne dañ koy jaamu di ko sàbbal di jëfee ndigal te bàyyi tere ñun ñëpp ñu wax dëgg yàlla loolu mooy suñu ittee fu ñu mën a nekk ci kaw suuf amul kenn koy tax ñuy sàggan ndigal yi wala ñuy def tere yi ndax sëriñ bi gindi nañ ci moom leer nañ fi ñun xam ne ndigal yi suñu njariñ dong la làmboo moo tax duñ ko sàggane benn yoon waaye tere yi tamit suñu lor dong la làmboo moo tax duñ ko jege mukk te sëriñ bi tamit waxtu bu nekk loolu dañuy fàttali di sant yàlla baax ci jotaay bi di yëggalu baax ci kàddu yi nag yàlla nañu yàlla defal njëggal ak yërmaane ak ngërëm barke bu sëriñ Mbàkke Abdoulaye wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh